أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد بن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waar Parba seen doom la seen taalibe Jabel ibnu Saleh Ndiaye caatu rahmatullahi la koor di rakk Adja Daba Ñang ñëwaat nañu ak yéen ci seen yóbbalu bés bi tey nag nekk numéro 106 ci ndigalu suñu capitaine suñu entraîneur suñu papa Hadji Malick Maodo. ñoo ak yéen ci thème boobu suñu technicien joxoon di Hadji Bira Ndiaye ak Hadji Malick Ndiaye muy tuub jot na. ne ko nag yéen ci première partie bi muy gisunu alxuraan ba ñu commencé woon ak yéen démb macha allah kon Adja Coro ñëwaat nañ yaag Pape Ñang yaag Pape Amina balaa nga ñoo def gardien ñëwaat nañ macha allah Pape Amina defe naa alxuraan ci ni mel ni baax na ndeysaan nee nañu alxuraan yokk ko tuuti neex na ci torop xorom la ci kon defe naa tey yokk na alxuraan di baax na ci nii Pape Amina ndeysaan Abdul Aziz ibn Hadji Naar Ndiaye suñu mag boo demee ci saar wala sortul maayida suñu borom nee na fa man taaba min baadi zulmihi wa aslaha fa inna allaha yatuubu alayhi inna allaha gafurun rahim. Hadji Abdul Aziz ibn Hadji Naar Ndiaye suñu borom mi ngi wax foofu mu ne képp koo xam ni tuub nga ginnaaw bi nga tooñee ndeysaan fa man taaba min baadi zulmihi képp koo xam ne tuub nga fi ginnaaw bi nga tooñee. mbokk yi fii ñu war ci jàngeen bu am solo mooy lu la nit ki mën a def ak tooñ bi mu mënta doon bés bu ñëwee sa kanam na la baal ma àq rek ndeysaan baal ko. waaw xoolal fii rek li yàlla wax nee na képp koo xam ne tooñ nga jéggalu nga ginnaaw bi nga tooñee. waaw jéggalu nga ginnaaw bi nga tooñee. waaw kon ñun ñëpp nañuy faral di baale di jéggale. waaw ma wax la ko tey Adja Lobe Morun na ñun ñëpp nañuy fexe di baale di jéggale ndax dégg nga suñu borom wax fa man taaba min ba'di zulmi yàlla képp koo xam ne jéggalu nga ginnaaw bi nga tooñee. ñu ne ko waaw mu ne bu ci yem de wa aslaha ba pare nag nga daal di yëw na daal di rafetal. xam nga bu fekkee da nga tooñ nga ñëw jéggalu bu jéggalu loxo yi neen. waaw tooñ naa Awa Demba ma ñëw di ko jéggalu damay gàddu dara jox ko jéggalu ko pare jox ko dara mooy wa aslaha daal di rafetal nag. wa aslaha mooy da ngay ginnaaw ga da ngay rafetal soo defee nekk su noonu par da ngay rafetal nag. waaw da ngay daal di rafetal nag. munul yàlla nee na ku def loolu fa inna allaha yatubu alayhi inna allaha ghafurun rahim. yàlla nee na ku def loolu ma jéggal la. waaw ndeysaan ku def loolu ma jéggal la. waaw tooñ naa papa Hadji Malick Maodo wax naa nag surtout noonu ma ñëw na ko papa jéggal ma yëkkati benn 10 000 wala benn feneen bokkal na ko papa maa ngi jéggalu. waaw papa Maodo li muy xool d'abord mooy sama action jéggalu bi lay njëkk xool ba pare ndeysaan mu bëgg nag ci action bi ma defaat wa aslaha gi daal di ñëw daf may jéggal daf may baal daf may baal ndax loolu dafa baax dafay faj góom bi ndax léeg-léeg nit tooñ na tooñ bu métti boo xamante ni pour faj góom bi dootu yomb ma wax la ko tey. waaw léeg-léeg nit tooñ na tooñ bu métti waaye baal gi mu lay wax ba baal da koy xaw a calmer bu jëlee dara nag def la nag mu daal di faj góom bi. kon moo tax mbokk yi nañuy buñ tooñee tey pare bay jéggalu nañ ciy teg dara. Badiane Ami Ndiaye aay bi mën nañ cee dégg ñu bëree bëri yàlla xam na ko moos. waaw aay bu gàtt la mais ak luñ ci mën a dégg ak bëri mooy ne nit ki bu tooñee bu mu rëyee jéggalu. xam nga nag lu ñu yàq jamono ci ñu baal ma ñu yàq jamono ci mooy da ngay gis mag mu tooñ xale ba wat ko ndeysaan ñu ne yaay mag. yàlla reconnaître wul mag ak xale de yàlla li mu reconnaître rek mooy ku majeur. nit ki boo xasee ba majeur rek yàlla reconnaître la. waaw ma wax la ko tey fi mu toll nii li ma yàlla sant mag papa Hadji Maodo ñoo bokk teg li ñu yàlla sant yàlla xam na ko mos ma wax la ko tey. li ma yàlla sant la sant Adja la ko Adja rahmatullahi la ko li ma yàlla sant la sant Adja Coro Sow
mais malheureusement nag ndeysaan ñun jàpp nañu ne boo nekkee xale rek yow daal war mag warootu am dëgg ci kanamu mag charia doxewul noonu de déedéet yàlla dëgg la reconnaître waaw ndeysaan teggin nag am na teggin am na ma wax la ko tey teggin am na nag waaw al adab am na Abdou Lakor mun na ma tooñ ba wat ma ñëw di ma jéggul ma rus ba na ko Abdou Lakor bu ma jéggul maa war a jéggul ndax yaay sama mag ndeysaan loolu am na rafet na waaye nag moom Abdou Lakor bu tooñee war na reconnaître na maa la tooñ maa ngi ñëw jéggul ndax loolu da koy compter ci moom ma wax la ko tey moo tax yàlla nee na képp ku def erreur ginnaaw bi nga tooñee jéggulul waaye boo paree na nga rafetal su ko defee ma nangul si tuub kon ñun mbokk yi bu benn mag yëg boppam ba bu tooñee rakk na du ko jéggulu ma wax la ko tey bu benn mag yëg boppam ba bu tooñee xale na du ko jéggalu jéggalul xale bi nag léegi na koy teggil noo koy sanctionné léegi ne ko léegi nag moo la makkat mi ngi lay jéggalu bu ko nangu jéggalu su ko defee loolu day yokk xale bi ma wax la ko tey attention waaw yàlla bu bis boo xasee ba majeur rek jeex na waaw lim sant paa bi am 95 ans ak lim sant mère bu am 150 ans yow mi xas ba majeur rek jeex na yéen a bokk atte fi mu toll nii ma wax la ko tey yàlla xam na ko moo tax suñu borom nee na képp ku jéggalu ginnaaw bi nga tooñee nga daal di rafetal nag nee na suñu borom nee na pare naa pour jéggal la mbokk yi moo tax Xaaji Demba Aram boo demee ci saar wala soroon xasas confirmé ko na ko fa bi ñuy wax naan fa amma man taaba wa amana wa amila saalihan fa asa an yakuna min al muflihin léegi nag fi problème bi nekk mooy fa asa ga foofu la problème bi nekk c'est là où se trouve le problème parce que yàlla fi dafa wax ne Abdou Sylla dafa wax ne fa amma man taaba képp koo xam ne tuub nga wa amana wa amila saalihan kon léegi daal di jëf-jëf ju baax daal di ciy tegal mooy la ma waxoon léegi yàlla daal di ci teg na fa asa amaana lu tax yàlla ne amaana fii waaw lu tax yàlla ne amaana Papa Maodo wax na dëgg di alxuraan lu jafee firi la yàlla xam na ko mos lu jafee dégg la lu tax yàlla wax ne ku jéggalu ma jéggal la boo defee lu baax ma fa jéggal la waaye nag ci sartu amaana an yakuna minal muflihin amaana mu bokk ci waaye texe ñi lu tax yàlla ne amaana kon dafa mel ni lu wóorul la mi ngi sikk sàkk lu tax yàlla ñëwut confirmer la directement mais xanaa ne amaana léegi ni nga koy déggee mooy kon tuub ba am nay charte ansa googu loolu lay tekki ansa kalima bu doy waar la kalima bu jar a bàyyi xel la laaj koy grammairien ñoom Pape Hadji Malick Maodo ak ñoom Abdoulaye Aziz Ndiaye ak imam Babacar Sylla ak sama yaay rahmatullahi la ko ansa li muy tekk ak ansa li muy liggéey ndax yàlla def ne ansa an yakuna min al muflihin amaana donc wóorul peut-être waaw laalla waaw an yakuna min al muflihin waaw kay peut-être ñu bokk ci waaye texe kon lu tax yàlla ne peut-être parce que tuub bi dafa am yoon dafa am charte yoo war a tuubee du la neex ngay tuubee déedéet yàlla tuub naa rek déedéet non du demee noonu waxoon naa la charte tuub yi dem dafa am charte tuub yi da ci njëkk mooy nga taxaw regretter réccu na carrément lii ma def day métti na ma torop naqar la ko sa xol ba sa ronga ñu génn bu ko jaree waaw Abdou Sylla ñu ne waat déet mu ne nga taxaw génn ca ba set bàyyi ko ci sensé Adja Coro ñu ne waat déet ñu la nga ne pare naa ne lii de incha allah des sama dund dootu ma ko defati loolu mooy tub bu sell ma wax la ko tey wala nga gis ndeysaan ay Adja Coro ndeysaan wala Adja Ndey Ñang wala Adja Buri wala Adja Fatou Kork wala Awa Demba gàddu kursam na dañuy jéggalu yàlla safirla astafirla loolu mooy lan kenn mësu ko gis ndeysaan waaw astafirla Adja Coro romb la gàddu kuris naan astafirla waaw ndeysaan léeg-léeg Awa Demba romb la ndeysaan fajar gi gàddu kuris astafirla déedéet ndeysaan ay ndeysaan kenn mësu ko gis rek waaw ndeysaan fàttalil na ma keroog ba ñu nekkee Kolda amoon benn couche de base ndeysaan réception waaw maag sama ñaari pëli ñu guddee lool dëkk bu ñuy wax Marena 19 kilomètres Kolda PK 19 xam naa sa papa Xaaji Mortal dina ko fàttali ko ndeysaan bi ñuy timis jot fekk ñu ci àll bi ndeysaan la dem turus ma ne sama ñaari élément manœuvre yi ñu ma boole goo nag Ismaïla Balde ak El Hadj Balde ma ne leen nañ julli timis ndeysaan waaye ndeysaan Ismaïla li xaamal waaw mu ne shafir laay laa ko ak bari
te ndeysaan ngeen baal ba kenn mësu ko gis keroog sama julli keroog moom fa tabaarakàlla ndeysaan chafir laay chafir allah ko bari mën a cëy yàlla suñu borom ndeysaan kon Adja Thior du noonu de waaw ni nga koy waxee du noonu yàgg Awa Demba du noonu fa tabaarakàlla du noonu astaghfirullah waaw kay comme ni ko Adja rahmatullahi la ko di waxee noonu ngeen koy waxee ak Adja Lobe Mourou Adja ak bàjjan Fatim Mor ak bàjjan Ami Ndiaye noonu ñu koy waxee noonu ngeen koy waxee astaghfirullah ndeysaan waaw ndax baat bi istaghfara la mooy fi'l bi moom mooy infinitif bi laaj ko sama papa Hadji Malick Maodo istaghfara moom mooy waaw Adja Awa Demba kon istaghfara waaw kay istaghfara moom mooy infinitif bi moom mooy verbe bi waaw mu nekk sudaasi yoo ndax arab dafa am verbe yoo xam ni sulaasi yu la am verbe fi'l yoo xam ne nii ruban yi la am verbe yoo xam ne nii xumusi yu la verbe bii nag di istaghfara di sàkku njëggal sudaasi yu la kon da ngay wax astaghfiru laaha bul wax laahu de laaha ngay wax ndax laaha mooy complément la foofu du sujet boo ne istaghfirullahu rek def nga toj astaghfirullah ngay wax ndax laaha gi boobaa mooy complément bi fa tabarakallah waaw kay sëñ Pape ña ko noonu la mbir yi nekkul ne dafa am nu la neex nga koy dafa am foo war a jaar waaw dafa war a am foo war a jaar waaye baat bi nu la neex waxee ko wala nu la neex nga tuubee nga bëgg yàlla jéggala yàlla nee na dafa am mbir dafa am yoon de waaw xam nga sama papa Hadji Malick Maodo bu numéro am nekkee 77 554 19 23 nga bëgg a def 77 554 19 24 du dem doo ko jot keneen ngay jot suñu borom dem am na fu la ci toll dafa am yoon boo koy jaare pour mën koo jéggalu mu jéggal dafa am yoon de waaw dafa am yoon ma wax la ko tey mais du la neex rek fu la neex rek jaar déedéet dama gut noonu waaw kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax waaw di xool bien vrai que nag am na ñoo xam ne mënuñ ko prononcer am nañ yéene bi mais seen làmmiñ moo ko mënul waaw booba yàlla dina comprendre ndax daloon na Bilal ibnu Rabah waaw Bilal ibnu Rabah daloon na ko Adja Lobe Mourou Bilal ibnu Rabah bu daan nodd mënul wax ashhadu an sin stoy du ko jàng déedéet sin soow lay jàng ndax mënu ko ashhadu an lay wax waaw gars yi di ko saboté yonent bi leen def leen attention sin su woowam si ngeen di saboté sin su tooy la xëpp fa ca yàlla waaw ma wax la ko tey kon fi ngay gis ne rek l'intention vaut le fait ndeysaan am na yéene jàng sin su tooy mais làmmit bi moo ko mayul waaw kooku mën nañ ko jéggal ndax nga bëgg a wax astaghfirullah mais mënoo ko wax mais am nga yéene wax ko waaw ndeysaan mi ngi may fàttalil keroog bi may jàngal maire boobu ñuy wax Ndeye Aïcha Ndiaye maire boobu ñuy wax Ndeye Aïcha Ndiaye defe naa su ma jumul mooy yaay Awa Demba ak Korka ak Ulay ak Khoudia defe naa mooy seen yaay ndeysaan keroog ba ma koy jàngal lu nekk laa daj ndeysaan waaw pour mu prononcer benn baat lu nekk laa ca daj ndeysaan ay mag ñi mbagg jolof kenn mësu ko gis lu nekk laa daj ci balaa ma am ci mu wax benn baat rek lu nekk laa ca daj ndeysaan waaw am na ñoo xam ne seen làmmiñ moo arabe wut ndeysaan surtout mbokk Papa Hadji Malick Maodo yi ndeysaan jolof yi ngeen baal ma waaw surtout jolof yi ndeysaan su classe ak coro saw gu kaw gi ak Awa Dem kaw boo leen bëgg jàngaloo baatu arab problème lay doon ma wax la ko tey kon mbokk yi nañu jéem a xool baax a baax ni ñuy waxee astaghfirullah ni ñuy jégalu suñu borom ñu wàcc fi suñu kàddu dafa mel ni li ñu mayoon ci temps jot na fa tabarakallah kon ñu teg fi suñu baaram incha allah ba suba ak jàmm su ko defee bu ñu ñëwee àggaleeg yéen ci liñ jotoon a nas kon ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba ak jàmm ñu fanaan jàmm jërë ngeen jëf ay mbokk yi ànd rek a neex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu